salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si am xam-xam am mbégte di dalalaat sëñ Alioune sëñ bi ñu ngi lay nuyoo. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seeb. sëñ bi tey dañuy ñëw ci émission bi si première question bi si commentaire yi nga xam ne nii moom la ñu dem lire daf ci am koo xam ne nii dañ ko joxoon benn sangat mu boole ko 7 mètres percale bi mu sangu ba pare. mu doon sangat googu. ñuy booleeg 7 mètres percale bi dama koy jàngale waat mu leen nañ. da ngay wut 7 mètres percale nga wut dugub nag bu ñu bojj ak bu ñu bojjut mooy bu ñu soq ak bu ñu soqut boo ci am baax na. nga daal di ubbu si sa néeg wala bërëb bu wéet boo xam ne yow kese yaa fa nekk nga ñaan dugub ji sa soxla nga daal di këppoo dugub ji nga sangoo dugub ji du am ndox nag de noonu nga koy sangoo dugub ji boo ko sangoo ba pare nga jël dugub ji yëpp nga def ko ci benn mbuus wala benn siwo nga teg ne bu la neexee nga dem sangu saabu ba set wecc ngir sa yaram bi poussière bi wàcc. soo si noppee nga dem ba si néegu xorondong nga ne asalaamaaleykum yéen waa bërëb bii di xorondong yi maa ngi sàkku ci yéen ak fajuk aajo te di yëkkati àddiya gii di leen ko yéet ngir sama aajo barke gi leen yàlla defal mu fajoo ci daal di jël dugub jooju def ko ñetti jal dugub ji du des dara nga jël dugub ji def ko ñetti jal. dégg nga tey bu nekkoon ñetti kilo exemple xam nga 7 kilo ngay jënd. waaye exemple bu nekkoon ñetti kilo dugub nga jënd fenn fu nekk jal bu nekk benn kilo. waaye 7 kilo la kon da nga koy def jal yu tolloo ñetti jal. boo noppee nga jël perkaal bi nga fëgg ko ba mu jekk nga xool képp ku ko yeeyoo nga daal di ko koy sarax demal toog bu nekkee bayre da nga ko am bu nekkee ubbeeku nga doon sàkku da nga ko am bu nekkee wërsëg da nga ko am bu nekkee ak soxla wala tukki wala lu nu mënti dem da nga ko am te it bi gën a barkeel la yàlla di may ndax ijaaba xorondog ngay am dégg nga képp ku ko def da nga gis résultat gu la yéem ñépp a ko mën a nag def. dégg nga muy wàllum bayre muy wàllum ubbeeku muy wàllum kaaraange muy wàllum soxla su mu mënti doon donte sax da nga am ay bor yoo xam ni dalaa jaaxal lool boo ko defee bor ya yàlla dana ko faj ba mu jeex tàkk dégg nga waaw loolu maa ngi ko jàngale woon sama seenu xam-xam bi. waaw léegi perkaal bi soo paree noo koy def. da nga koy saraxe. dégg nga. waaw perkaal bi da ngay xool ku ko yeyoo nga sarax ko. nga sarax ko moo xam góor la wala jigéen wala mag wala ndaw. waaye na nga ko sarax daal koo xam ni leer na la ni yeyoo na ko. dégg nga. waaw beneen bi ñuy ñëwaat rek mooy bakkanu till. bakkanu till bi moom it ci vidéo yi ma jàngale woon la bakkanu till ngay nga ut jaaro boo xam ni jaaro xaalisu gal nag laa wax. xaalis piir xaalisu gal da ngay dem si tëgg mu tëggal la ko dégg nga xaalis piir ngay ut xaalis nag fan yi xaw na seet tuuti waaye da nga dem nga ut xaalis piir muy xaalisu gal nga wut bakkanu till ak laurier nga jël bakkanu till bi laxas si xobu laurier bi ba bakkanu till bi feeñatu dégg nga moo xam ñetti xob la wala ñeenti xob waaye moo xam daal noo ko ciy laxasee bu la neexee sax benn xob da bakkanu till bi jarul muy bëri tuuti rek. nga laxas ko ci nga def ko jaarub xaalis moo xam dafa am per moo xam amul per nga takk ko sa loxo saa su nekk da ngay nangu rek. waaw till mooy wiiri jaari ndaari. till bu amatul mooy moom xam nga mooy mala mu yéeme bu lekkee fi muy demee ginnaaw kër fa lay demee ginnaaw kër rek. waaw gis nga jaar boobu moo tax mu yéeme nit ñi dañ lay jox ba yow mujj gi da lay yéem am na ci yoon buñ ciy liggéey ñun yoon boobu noonu képp kuñ ko liggéey da nga gis lu la yéem waaw moo tax jaara boobu ñëpp mën koo jëfandikoo muy góor di jigéen di mag di ndaw. dégg nga benn baaraam képp lañ koy takk muy baaraam bi dégg nga bi teef toftaloo baaraam bu ndaw bi. dégg nga bopp noppee jaaro boobu boo takkee jaaro boobu ba noppi lépp looy sàkku yàlla dana ko yombal sa loxo lépp lu ci dugg dana toog ba noppi wërsëg dana la yomb te dina am lu ma leen ci may. jaaro boobu kenn du ko takk di génnee saraxu suukar. boo ko daan saraxe suukar donte dañ la koo digal bàyyi ko. waaw dégg nga ndax dangaa bëgg loo yor mu toog te suukar ndox mu dugg see. waaw ndox
ndox si boppam. suukar si moo fay bàyyi ndox ma waaye ndox ma moom du fa bàyyi suukar si. waaw kon boo koy sangoo doo laal lépp loo xam ne mooy saraxu suukar doo ko laal. dégg nga. loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax dégg nga. waaw léegi mun nga ñëw woon ban baaraam la rek parce que. mooy baaraam bii toftaloo baaraam bu ndaw bi. waaw ñaari baaraam yi baaraam bii ma takk jaaro bu bule bi. waaw comme noonu la rek gis nga jaaro bi. waaw xam nga loo gis rek am na seede. waaw kii day am bakkanu till ak bakkanu bukki. ñu liggéey la ñuy liggéey ñu dugal ko fii. li ñuy liggéey nag ci boppam buñ ko liggéey bopp ndax loolu mag naan ni yàlla may ma biir ñaan gi boo ko déggee danaa yàlla may ma ijaab ak Suleymaan may ma maqaamam may ma nguuram ba seede yàlla. ñaari dëgg amul. may ma nguuram may ma dooleem. noonu la koy ñaanee ñaari dëgg moo amul. ñaari dëgg moo amul yàlla moom foofu tuddee da nga xam ne kii la mu seedeel ko boppam dégg nga. moo tax jaaro boobu képp ku ko takk ci boppam kii moo tax ma gëm jaaro. pour gàttalal la rek kii moo tax man bu ma gëmaatee jaaro bokkul ak bii. bi moom beneen mbir la kii duma ci nangu sax waxtaan. boo bëggee dégg-dëgg. duma ci nangu sax waxtaan. xam nga ñaata gileem lañ koy wecc ko mag ñi nee nañ ku la joxul juróom-ñaari gileem yoo xam ne dañoo mucc ayib gileem yu mag yu weex moo gën a seet ci gileem yi. gileem yu weex tar yoo xam ni gileem yu mag ba muy juróom-ñaar. buñ la ko joxul bul toog di bind jaaro bi. ñoo ne koo weranteeg yey ko képp koy xëccoog nga gañe ko. lépp loo teg sa loxo nit dootu ko laalati. lépp loo soxla ci buur dana watatu sa tànk mu def ko. fépp foo dugg balaa dara di xew nit ñi dañ la jël warmaal la yëkkati la ci kaw. comme nit ñi yëkkatee jant bi. ndax sangat gi muy ànd ak mooy samsul bileet moom lay ànd ak kënzul maal. moo tax jaaro bii dafa doon jaaro boo xam ni duma ci waxtaan sax awma ci sentiment sax. waaw ndax la ma koy liggéey dafa seer. dégg nga waaw bii 2 millions lañ koy liggéey. moo tax duñ ci wax mooy bu mag bi. duñ ci waxtaan sax. dégg nga bu ndaw bi moom ñaata lañ koy liggéey. bu ndaw bi bii ñu ngi koy liggéeyee 140 000. dégg nga bii 75 000. dégg nga. boobu mooy ban. waaw bii bu 75 000 bi. moom dafay ànd ak lépp li nga xam ndax moom ma ngi jàpp fa jas sa xasu xaatim bii tey nekk ci kawam xaatim bi moo jàpp banni aadama xaatim bii ngay gis mu nekk ci kaw jaaro bi. waaw kii moom duma ci wax sax kii mooy say kii xaatim bii nekk ci kaw moo jàpp banni aadama mu salas bi. waaw mooy baytu kuntiyu baytu naariyu baytu turaabiyu bayti xawaa iyu ñoo am safara moo am ndox ak ngelaw. dégg nga ak suuf loo keree leneen ci ñeent yooyu la génn. dégg nga xaatim bi boo ko jëlee nga calculer tey baa 2 la. dégg nga jiim gi 7 waaw 6. 2 plus 6 du 8. plus 7 15. waaw nga daal di jëlaat taa 9 la. xalkubeet gi xalkubeet 5 la alif 1 9 plus 1 10 plus 5 15 jëlaatal fi nga ñëwaat xaa gi ngay jël xaa ñaata la xaa 8 la xaa 8 la jiim nga jël jiim 3 plus 8 mu jox la 11 jëlal daa 4 plus 4 mu doon 15. waaw léegi ndeyjoor 15 digg bi 15 càmmoñ 15. muy secret 15. waaw moo tax mu jàpp banni xam nga 15 lu mu jàpp. mooy xawa nit lu muus ka waane mënoo wax ba doo juddoo ci jigéen waa léegi 15 plus 15. 30 plus 15. 45 mooy jàpp aadama. macha allah. mag ñi fawnu foolul wuñ. moo tax kii mooy fa jas sa xasu. waaw gis nga fa jas sa xasu boobu mooy lundi mooy dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi. nit mënoo mus ko waa ne pa bés yooyu benn juddu woo ci. te
te am na ni ñu demee ma dugalal la ci adat wuy dañ dem rek waaw dañ dem rek boobu moom lañ ci ñëw ci prochaine émission bi di ñëw moom ñu ñëw ci jaaro yi nga waxtaan si moom mii rek dafa doyoon ci jaaro te moo gën a ndaw ci jaaro yi may liggéey moo gën a ndaw ci jaaro yi may liggéey te am na ñoo xam ne tey mënuñ takk nomba tëkku bi tas maa xam ne am na jaaro nomba gi may defal muy tëkku bi tas am na jaaro boo xam ne kaaraange rek lay dox kii jaaro bii nag bu mag bi moom du ma ci wax sax ki ñu ngi koy liggéey 325 mag ñi ñu ngi koy woowe fàkk dëkk waaw léegi xam naa ne temps bi mu ñuy xoj jaaro yi moom foog ñu def ci émission spéciale bu yaatu yaatu ndax xam naa ne ñii di politiciens yi di ñu seetaan bëgg nañu jaaro boo xam ne nii suñ ko taxee incha allah mbooloo de la ñu mun a falu boobu moom émission bii di ñëw foog ñu waxtaan si adresse bi moom moo nekk noonu benn braak wetu hôpital Yagg Maar téléphone bi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñuy ñaan suñu mbokk internet nañu continuer di abonné si suñu chaîne waxtaan si xam-xam di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission